ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. réew maa ngi bëgg a tas jikkooy sama classe gi uyoo lu baax mi ngi bëgg a tas mi ngi bëgg a yàq réew mi maa ngi tuub maa ngi pare na pour lii njumte ci man ma dabaatal ko mais nañ leen dabaatal réew maa ngi bëgg a yàqu coow yaa ngi bëgg a bëri problème bi fi jógee bu yàggul maa ngi masawu sénégalais yi di masawu njiiti réew mi di masawu Ousmane Sonko di masawu opposition bi di masawu ñëpp parce que ñëpp la laal li ko waral li ko sabab fitna la nañ fexe mu jeex ñaan ci yàlla dox ci lu baax dañ koy dox loolu nag am naa ci xalaat am naa ci solution am naa ci baatin bu ci yàlla àndee bañ àgg ci incha allahu taala dinaa ci jox lu ma mënta mënuma xamuma yàlla xam ci buntu sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. jërëjëf Ablaye Thiam ak Baye Thiam ahlan ñi wax ak ñi ko gëm ne waxoon naa man waxuma woon yàlla waxoon ci sama làmmiñ yàlla wax ci sama làmmiñ loolu duguma ci dara laysa laka minal amri shay'un solution bi tam yàlla xamal na ma ko waaye kenn waxeewuma kenn laajuma kenn fulaaluma du état du keneen moo tax ma delloo mbir mi yàlla di déglu yàllaa ngi toog nag di xaar te yàlla toogut taxawut tëddut yàllaa ngi fépp bés bu jaam yi bëggee soppeeku jaar fi ñu war a jaar corona bi jeex Sénégal problème yi jeex Sénégal naat ki fi nekk yàlla may ko lu mu mësta am mu mottali mandat am def li mu bëgg a def su paree nag Sénégal gën a neexaat encore maa ngi jox rendez-vous sénégalais yi neex boo xam ne nii ci pouvoir bii ñëwaat pouvoir bii fi nekk nii ma bu defee fi mu war a jaar wax ak ki mu war a waxat problème yi dana dañ bu dul loolu nag fu ñu mën a jaar fu ñu mën a dugg fu ñu mën a dem yàlla bañ na du man de yàlla la parce que yàlla du xamal jaamam dara ba pare ñu di ko seetaan comme nag wax naa te waxuma woon yàlla moo wax maa ngi ñaan yàlla yeexel yi nga xam ne ak itte yi nga xam ne ñoo war a wax ci loolu ñu wax ci Sénégal jàll bu dul loolu tam maa ngi ñaan yàlla utal ñu solution ndax yàlla rek moo am solution ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu loolu du ma gisoo yéen a ci wax moo tax ma wax ci mosuma cee nangoo wax nekk naa Mauritanie am ñu ma oo sëñ bi waxal defal point de presse waxoon may leen lu may wax loolu dafay mel titre ak bàkku la dara laa waxul fu ma toll nag maa ngi ñaan problème yàlla jeexal waaye dafa am solution boo xam ne foofu la yàlla bindi solution bi yàllaa ko xam mën na ko xamal ñeneen ndax yàlla lu ko neex mu def waaye xamal na ko jàmbu xeebu bi du lu may laaj xaalis du lu may chantage waxoon naa ko ci commencement ba delloo naa lépp yàlla nga baal ma li nga ci wax moo tax ma wax ci yàllaa ko bëggee nii itam ndax man yàlla moo may conduire. ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.